Salaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñi suivre suñu chaîne Sunu Sécurité ginnaaw update bi nga xam ne defuñu benn vidéo dinañ ko dooraat tey ak vidéo bi nga xam ne dinañ fi wane lu tax du application boo gis rek war kaa installé lu tax nga war a installé application yi jële ko ci source lu tax doo gis benn application rek ne li muy def moo ma neex moo tax ma war ko installé ndax mën naa see def nangam ak nangam te xamoo permission sax yi nga koy jox moom nan la mën a jëriñoo sa téléphone ak lan la si mën a kii même kii bi tamit même yoon bi tamit dañ si profité comme pirateur yi comme noonu la ñuy def mu jël benn application moo xam n'importe quelle application def si seeni virus envoyé ko kenn mu installé ko buñ ko envoyé kenn mu installé ko ñu jariñu si moom moo xam ay photos la ñuy jël di ko si santas wala ay contact am wala ay message am la ñuy jël et cetera. am nañ benn application bi Sunu Sécurité la benn application bu ñu kii la rek njariñam bërigut ak benn téléphone moo nekk nii seen kanam ak kiy jàppi ko machine attaque bi mooy ki nga xam ne moo xam mooy pirateur bi moo xam mooy keneen moo xam ne permission yi ñu ko jox si moom lay jëriñu application bi installé gon ko dañ koy jël installé ko fii pour wane liñ bëgg wane mun xoolee application bi mu ngi tudd exemple ls Sunu Sécurité moo nekk ni application bi dañ koy installé si téléphone bi automatique téléphone bi suñ ko xoolee installé bi mën na mu nekk ni main activity saa soo installé application bi pirateur bi day xaar rek yow nga dugg si application bi wala keneen pour mu mën a jariñu si yow su ko defee moom day fekk li muy aajuwa lépp mu defar ko toog di xaar comme exemple day toog di xaar ku dugg si application bi rek moom exemple moom lay toog di xaar daal bis nga xam ne comme mu nekk yow wala mu nekk keneen dugg na si application bi activité automatique day ubbi day connecté ak machine pirateur bi comme fi mu toll nii connecté woon na fi automatique ngay xool fi mu ne la saison 1 open connecté woon na automatique xam nga moom lii yëpp da koy mën a def comme ma jël benn application installé ko sa téléphone nëbbu application bi nga xam ne virus la sax ma nëbbu ko sa biir téléphone application yi nga installé envoyé kenn SMS jël say message say contact say appel yi nga def localisation bi enregistré la taal webcam bi ak yeneen bi ak framework la rek am na fi mu toll nii ay programme yi ni jaay si ay services yi ni jaay si internet bi boo ko jëndee pour loolu rek la nga jël application def ko si beneen téléphone pour mën a jariñu si moom comme ça bi rek exemple installé woon na ko ba pare kon bu duggoon comme téléphone kii si phone bi si biir téléphone bi bu ñu xoolee historique exemple li ay test la rek comme ay bu doon yow la contact comme appel yi nga def man su ma ko soxlaa damay commandé fii rek ne ko mu indil ma historique bi nga def yëpp historique appel bi yëpp mu enregistré ma ko si machine bi su ma cliqué gis nga enregistré na yëpp si machine bi si fichier bi fichier bi bu ñëwee buñ ko ubbee exemple fichier bi ma ngi nii si fii ma ko enregistré si machine bi fi mu toll nii su ma ubbee fichier bi gis nga
numéro bi boo xoolee moo nekk nii neel amut enregistré woon ko si benn tur. appel bi ñu ngi ko def heure bi maa ko def bu dee ñoo ko def dafa koy ak duration bi yëpp da koy def. ni mu mën a defee noonu appel yi noonu la mën a defee noonu SMS yi nga envoyé jël say contact ak yeneen ak yeneen. boo xoolee yëpp da koy mën a def te ci application bi rek bi nga installé la daal siy dugg muy application bi main activity fu mu bu ma neexoon mën naa kaa nëbbu yow doo xam sax ba xam application bi ngi ci biir di dox te moom li mu soxla attaque bi li mu soxla si yow presque da koy am. mën naa sax play benn audio wala dara si biir téléphone bi. webcam bi bu ma neexee def webcam liste comme ñaati webcam la am mu ne la comme back caméra front caméra comme téléphone bi kanam gi ginnaaw bi yëpp am caméra exemple ak yeneen information taxul ñu xool si noonu. am na yeneen vidéo yi ñëw yoo xamante ne dinañ si jariñu bu baax rawatina débutant yi nga xam ne xamuñu si yu bëri ñu mel noonu. lan mooy solution bi nag mooy application bi saa soo demee paramètre téléphone bi boo demee paramètre boo demee application yi suñ koy installé mooy fi ñu désinstallé application yi war nga wax dem application info ñëwee dañuy xool tur application bi rek main activity ñu ko xoolee buñ si duggee nii moom mën nga kaa désinstaller automatique waaye avant nga koy désinstaller automatique application bi bu ne boo xoolee fi ñu koy désinstaller am na fu muy def permission wala boo koy installer bu dee dañ la ko envoyé nga koy installer dina la indil permission yi nga koy jox comme bu ma bësee si permission yi yii yëpp dama ko activer comme opérateur bi caméra di si mën a agsi taal sa caméra sa webcam contact location microphone phone bi SMS ak stockage bi xam nga yii yëpp daanaka boo koy xool mooy téléphone pour nga wut solution nag désinstaller application boo gis bala nga ko installer day xool permission yi amal antivirus. bul gis application nangam rek ne kii li muy def la moo tax mu bàyyi ko si te xamoo lan ak lan nga koy def exemple ba télécharge benn application boo xamante ne luy jariñam comme kii la lampe la nga xool permission yi comme gis fa ay SMS gis fa ay location loolu moom lampe daanaka jotewul dara amuñu benn relation comme genre application yooyu noonu wala bul gis ab Facebook wala nangam rek ñu ne dañ la koy envoyé nga danga koy jël li gën nga dem Play Store nga téléchargé ko li tax sax nga dem ay Google ak yooyu di ko fa wóor keneen mën naa jël application moo xam Facebook la moo xam Skype la moo xam beneen ak beneen def si lim si def bàyyi ko noonu si internet bi xam ne yow da nga ñëw téléchargé ko virus bi day nekk si biir application bi ba pare doo ko xam muy virus bi di fonctionner noonu si suuf muy jëriñu si yow moo tax application bu lay jox ak booy téléchargé day xam fi ñu koy téléchargé bu dee sa téléphone la del dem Play Store Android bu dee iPhone la ay Play Store ba si téléphone ba dee ay route ak yooyu sax mu wóorut ak yooyu noonu ndax comme ba xam modifié nañ fa dara wala def nañ si dara loo xam ne dalay traqué wala day jël say SMS wala day jël nangam ba xam day jëriñu si yow daal. Vidéo bu kii la woon rek vidéo bu ndaw la woon rek am na yeneen incha allah ay cours yoo xam dinañ ko def si chaîne bi avant loolu ñu ngi sàkku si yéen ngeen abonné suñu chaîne bi suñu sécurité boo ko bindee YouTube da nga ko gis pour jëriñu si vidéo yu bees yi di ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatullah.